سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci ajjuma ju màgg gi sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci wax dansé bi ci nekk ak li mën a yàq ak li mën a defar. sallallahu alayhi wa sallam addis yu bëree bëri boo ci demee day tere wax ju bëri ab jullit du ko def dañ koy tere addis yu bëree bëri yoo xam ne xëjut ci benn xutba xëjut ci ñaar nga xam ne yow dañuy tere wax ju bëri. addis bi ñu jàng rek yonent bi nee na ku dem bay wax na nga wax lu baax boo ko mënul nga noppi ku gëm yàlla gi waxal lu baax wala nga noppi. nee na man samata najaa képp ku téye sa gémmiñ da nga mucc moo tax bu wax bëree rek noppi. wax baaxut te booy demee bay waxit nag xaj na mënta ñàkk waaye alxuraan day wax ne waxul ne da nga wax lu rafet ne ne da nga tànn di tànn ba la gën a rafet nga door ko génne doo ko wax. nee na yonent bi neen sama jaam yi ma gëm bu ñuy wax nañuy tànn di tànn ba la gën a rafet ñu door ko wax. wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan xasan rek mooy lu rafet waaye ahsan mooy la gën a rafet nga xam ne loolu la yonent bi wax. loolu la yàlla wax yonent bi ne ko neel sama jaam yi ma gëm bu ñuy wax nañ tànn di tànn ba la gën a rafet ñu door ko génne seen gibi ndax wax bu ñaaw day yàq lu bari day tojum réew di yàqu mbokk di jaxase ay tariixa di yàq lu bari ba ci ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sax yàlla nee na bu ngeen di wax ak ñoom la ngeen tànn di tànn ba la gën a rafet ngeen wax ak ñoom noonu suñ di xoolal lool naka moom kon sa mbokk taali wala sa jullit wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan la gën a rafet wala tujaadiloo bu leen dagg santeeg ahlul kitaab yi ñoom siif yi ak chrétien yi nga xam ne duñu ay julli sax laa wax de illaa billati lu dul la nga xam ne yëpp ahsan moo gën a rafet. chrétien sax ak si ku dul julli sax yàlla nee na booy wax na nga tànn ba la gën a rafet. sëñ Tuuba radiyallahu anhu nee na solo nañ jëlee ne Abubakar Sadiq nga xam ne bu Rasulullah jàllee moo gën ci nit ñi dafa ragaloon wax ju bari ba nga xam ne day jël ay xeer di ko lëb ci gémmiñ gi ngir ragal bañ a bari wax rek. waru ya solo nañ anna siddiqal akbara naka aji dëggal ju màgg ji di amul sa nga xam ne ku dëgg la woon lu yéen wax mu ne dëgg la bu Rasulullah jàlle moo gën ci nit ñi moo njëkk a wut Rasulullah danaan log aw xeer li aji li ngir xaw fi ragal kasrata kalaam bañ a bari wax rek aal yàlla ko ridda rahmaan ngërëmul yàlla fi mu ne moom ni mu jegee woon yónnent bi waaye nga gis benn hadis bu ne Abubakar moo ko solo ak a jafe loolu xama borom xam yi seet nañ ko mu jët rawaahu Abubakar ak a jafe Hurayra am na Omar am na ku ne am na waaye rawaahu Abubakar bariwul ci hadiis moo lay xamal ne kon lii ñu wax ci mu am na ku néew woon wax la tasawuf rek boo koy jàng li ñu lay jëkk a jàngal pour nga dem ci yàlla ak nga mën a sell mooy sumtun noppi saharun foog guddi nit ñi nelaw ngay jaamu yàlla juuxun tawil xiif bu gudd sumtun moom mënu cee ñàkk bala ngaa dem fenn kay ci li ñu lay jëkk a tegal ci la bokk ma ngi ca xoqa ma ngi ca masaalik imam Xasaali wax na ko ku ne wax na ko sumtun noppi dafa baax ci dañoo xam ne noppi mooy jaamu yàlla gu ëntut coono noppi mooy wegeel gu ënt ngànnaay foo dem noppi fi mu ne kenn du la yab foo dem rek noppi kër gi sax fi ne boo dee noppi waa kër gi du la yab waaye toujours ngay dal seen kaw boo ñu ne borom wax ju bari ñëw na de te fekk yaay borom kër gi yaa yablu sa bopp ndax sa wax bi dafa bari yonent bi dafa rafetoon ay wax ba nga xam ne buy wax doo bëgg mu noppi mu rattilu takallum wax ji dafa toftaloo woon waaye nag alal fasihi ci aji set laam yi daa setoon waaye nag si sukkuut kadi borom ak noppi lii mi ngi ci gis bul xulóob Sëñ Tuubaa nee na yonent bi wax ji daa rafetoon lool neex lool amoon fasaaxa lool waaye nag noonu la noppee woon de si sukkuut kadi borom ak noppi nga xam ne farata la daan wax daal di cay génn xanaa xamoo ne wax moo balu fetal ñooyam su xasee génn mënu ko awwaat moo tax nit day war ba lay génnee dara ci làmmiñ mu seetaat ko xalaataat door a wax waxuma la dara rek waaye bu dul noonu wala du dëgg rek bàkkaar bi ñu ciy gàddoo kenn xamul nu mu toll bu dee jëw moom liñ gàddoo bi ñu ci bàkkoo kenn xamul nu mu toll te fi mu ne jëw làmmiñ ñu koy def rambaaj làmmiñ ñu koy def wax luy toj réew mi làmmiñ ñu koy def politicien bi wax di wax ju ñaaw làmmiñam ci la ko defee moo tax ñooñu sax fi mu ne ñoo war a wax gën a wax ju baax politique kenn tëru ko kenn waaye bu la wax ju ñaaw wax ju ñaaw dañ koy tere ci lislaam loolu faaw jullit ñi xam ko génnee kàddu ko ñaaw dañ koy tere ci la waxuuloo na ngeen wax li naa ni usnan lu rafet te làmmiñ dansé la
danger la fi mu ne sama nopp yi foo toll di ko seet ak sama bët yi waaye sama làmmiñ fii ak génne mënoo koo gis fa ko yàlla denc nag moo lay xamal ne kon bala nga ciy wax war ngay xalaataat xoolal ni ko yàlla da ko dugal ci biir jël bëñ yu bare bari wërale ko bëñ yu kaw ak bëñ yu suuf ëpp na fanweer daanaka fanweer yi bëñ ak ñaar loolu doyul yàlla jël tuñum kaw ak tuñum ne ko ci képp kooku nag bala nga koy génne war ngay xam li nga ciy génne lu mu doon xanaa moom nit na wax benn wax rek mu yóbbu ko sawara yonent bi wax na benn wax rek mu yóbbu ko sawara benn kàddu rek ñun mën na cee weddi yàlla wala xad qaalu kalimatal kufri néewa kalimaat néewut kalimatay ni néewut kalaam ay wax yu bari benn kàddu rek boobu weddi yàlla nit mën na ko wax yal nañ yàlla dimbale waaye wax baaxul te kuy wax it na nga wax la gis nga fi mu ne nii jëw mii dañoo wax ne benn baatu jëw rek xam nga ci làmmiñ lay bàyyi ko moo dooloo tolloog fanweeri njaalo te njaalo sax mën nga ko def jéggalu yàlla yàlla jéggal la waaye jëw moom bu xasee génn sa làmmiñ nga teg nit ki ci deram lu ñaaw wala loo xam du ko dégg fii jéggalu la yàlla du la jéggal ndax yàlla yi dafa maanu bàkkaar da koy bàyyi foofu rek moo tax fi mu ne jëw sax moo gën a bon njaalo fanweeri benn baatu jëw moo tolloog fanweeri njaalo te jëw fi mu ne làmmiñ koy def te fi mu ne ku yar sa làmmiñ rek ba doo génnee kàddu ko ñaaw mën ngaa mucc ci jëw ak li muy jafe-jafe ndax fi mu ne boo doon wax ci man lu rafet loolu du jëw de tiyaaba nga ci am ñi am problème mu jëw mooy ñi nga xam ne toujours dañuy wax ci lu ñaaw waaye koo xam ne toujours lu rafet ngay wax doo am problème mu jëw mukk tiyaaba sax ngay am yow mii lu ma wax ci yow rek bu ñu saa waay léegi daal la doon tudd de saa waay de moom ko am diine nangam ak nangam xam nga tiyaaba ngay am alhamdulilah kàddu goo wax ci nit ku rafet rek tiyaaba nga ci am jëw mooy ngay wax ju ñaaw joo xam ne bu nit ki teewoon du ko dégg wala nga yàq daram rek kooku moom benn bi rek kenn fu mu toll suñu borom nee na moo nit ki dee nga di ko lekk ñooy am wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayyitan moo ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu dem di ko daggal lekk fa karihtumuuhu bañ ngeen ko wattaqullah inna allaha tawwabun rahim jiw egg na foofu suñu borom da koy tëkkaleeg lekk nit te fii ne làmmiñ ñu koy def kat moo tax làmmiñ booy sàmm rek yu baree bari lañ tamit yonent bi misaal nitu sawara daf ne ku ñaaw làmmiñ ku bon jikko kii mooy nitu sawara moo tax réew mi bari na coow xam naa bala ñoo tàggoo ak ñoom dañoo am beneen président bu bees waaye kuy politique na nga wax ba yiy jàll ci la ñuy amaat réew mu dal ak coow lu wàññeeku waaye daal kuy politique wala kuy wax deel wax lu rafet bul yàqateeru kenn bul sosal kenn bul duural kenn booy politique nag li nga xam ne tegewu ci yoon mën nga koo wax waaw li tege ci yoon mën nga ne tege na ci yoon waaye daal kàddu yu bon yi daal moom mooy yàq lu bari waaw mooy kàddu gu bon mooy yàq lu bare te it nag kuy politique li ngay wax lépp na nga ko sàmm de bis boo faloo na nga fexe ba def li nga waxoon yàlla nee na rëy na ci man màgg la ci man lool nit ki di wax lu mu du def sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi huwa al-azizul hakim ya ayyuha alladhina lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'alun yéen ñi gëm lan moo tax ngeen di wax loo xam du ngeen ko def lima lan moo tax taquluna ngeen di wax ma la taf'alun lu ngeen du def kabura rëy na maxtan lu màgg la inda allahi an taqulu ngeen di wax maa laa taf'aluun lu ngeen def fii nii booy campagne yi di wax lu la neex te doo ci def dara boo faloo gis nga boo faloo bàkkaar bu rëy ngay am war nga réew mi war nga yàlla war nga yónnente bi sa bàkkaar kenn mu toll moo tax toujours rek li nga doon wax lépp rek di ci jëm la nga man te yàlla du jubal pexeem kuy war inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin yàlla nee na kuy war du mu jubal si mbir mukk kàddu yi kon nañ ciy bàyyi xel loolu daal mooy sunu xutba tey wax dafa garaaw te mën a yàq lu bari te kat fi ne boo dee seet li ngay wax doo ko génne rek tiyaaba ngay am waaye doo ci lool tiyaaba ngay am waaye doo ci lool suñ duwaanee ne dina wax ju baax di jëf yu baax seen i cër di yéene ju baax ci seen xol benn taalibe la ko doon dénk waaye ñun ñëpp ko moom niyatul xayri del yéene aw yiw sa xol bi bu ci lu bon mukk nekk del yéene ñëpp jàpp xawlul xayri del wax aw yiw suñ tuwaa day génne kàddu gu ñaaw suñ tuwaa da koy tere fexlul xayri jëf aw yiw da koo xam ba nga xam ne moom dafa daan mag ñi fi mu ne nii xeet yu rafet yi ngay di ci ñoom lañ ko jëlee diw faat na duñ ne diw dee na de wàcc na liggéey jabar duñ ko wax soxna la ñuy wax góor gi duñ ko wax sëriñ la ñuy wax gis nga fi mu ne kàddu yu rafet yooyu am ci yoonu murit dañ ko war di garder waaw doo wax jabar doo wax góor gi doo wax mère bi doo wax paa bi soxna si rek ngay wax sëñ bi wàcc na liggéey nelaw na waaye jékki-jékki ne diw dee na sax yooyu yëpp xam nga wàññiwul dara waaye ci yaru Sëñ Tuubaa rek ak ni mu daan defar rek moo tax bu fi ne kàddu yu rafet sax da ngay gis ni muy dawee ci yoonu murit yooyu nag dañ ko war di garder ñu xam ne Sëñ Tuubaa ci bopp moo daan tere kàddu gu ñaaw fi mu ne yooyu yëpp ci moom la bàyyi ko am na ñoo xam ne nii jékki-jékki ne jabar ak góor gi waxu ñu difuñ ko muy dara waaye fi ne murit daanaka sëñu ko wax soxna seek sëñ beek seex beek yooyu rek la ñu wax yooyu nag sëñ bi moo baax te mooy yar bu baax nañ ciy bàyyi xel
kon daal làmmiñ dana yàq lu bari, dana defal lu bari, waaye ñett yi aay yi mu indi daal na leen ciy bàyyi xel. yàlla nee na yónnante bi nañuy wax lu rafet, lu gën a rafet nag la wax. nee na ko yow yéen maa la yónni ngay woote ci yoonu yàlla na nga ko defee ci xikma ak waaraate, waaye na nga daggasanteeg nit ñi ci ni mu gën a rafete bil xikmati, xikma mooy wal mawisati hasana ak waaraate rafet, wa jaadilhum billati hiya ahsan, te nga daggasante ci ni mu gën a rafete. même rasulullah sax suñu wax lu bon wax ko ndax yàlla moo ko tere. yàlla moo ne ko neel wax ak ñoom ci wax dëgg moo tax fi ne si yonante bi mës a wax lu ñaaw, mës a def jëf ju ñaaw, taarix ko wax. shahidal anaamu bi fadli atana ida ba ci sax suñ jàkk yi nañ ci moytu wax toujours dañ koy war de gàttal di ko mooy l'islam diine la joo xam ne day tere wax ju bari. suñ jàkk ji fi mu ne nii wala juma wala jàkk ju mën a doon boo fa demee di wax adduna dana yàqal juróom-ñetti fukki at yoo jaamu yàlla, juróom-ñetti fukki at yoo jaamu yàlla wax ci jàkk dana ko yàq. nga xam ne jàkk fi ne nuyoo rek maslaa gaay asalaamaaleykum daal di génn dem seen bu ñuy fasub sëy nañ gën a mënte sax gaaw génn dem, waaye nañ ko wax ne sax day ñëw jàkk ci bëgg indi ak njaam ak yu kenn xamul yooyu nag imaam yi fàttali nit ñi toujours bu ñu waree takkub sëy wala bu ñuy julli wala nañuy fàttali mbokk yi da ngeen xam ne ñu ngi ci jàkkat jàkk néegub yàlla la fala wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahad. ree ci jàkk day lëndëmal bàmmeel, daxi ko fil masjid sunnatan fil xabri, wax gi moom di waxtaan nii danay mab bu juróom-ñetti fukki at yoo jaamu yàlla. nga xam da ngay waaxu dugg rek maslaa ngi asalaamaaleykum bu dee imaam na ne asalaam door a yëg ci minbar bi bu paree maslaa nit ñi demul yoonam, waaye bu mu felli waxtaan mukk, keneen nit bu mu fa felli waxtaan mukk. foofu moom fi lañ gën a bañ a wax sax far ci néegum yàlla. foo seen mun a ñum daal ñu ne lii jàkka la wala néeg, booy dugg bàyyil xel na yaa ngi dugg ci néegu suñu borom. néegu suñu borom kenn waxtaanee adduna, jàngale daal lañ fay def lu aju ci lislaam, fasub sëy, taxawu ab néew, bu yi jeex na waaye mbiri adduna yi moo tax même yooyu sax ba nga gis mbooloo muy dugg si ñu commencé wax ak di fas ak di séddale lu kenn xamul nee la gars yi xam ngeen ne ñu ngi ci jàkk nag. jàkk kenn du ci waxtaan, jàkk kenn du ci waxtaan, néegu bi yàlla dafa màgg, même bu ne woon sa biir kër sax suñu fa waxtaan. nañ koy ubbi julli duggaat génn wa anal masaajida falaa tad'uu di wax ci jàkka dana yàq juróom-ñett fukki at yoo jaamu yàlla dana ko màpp. ree ci jàkka day la demal bànneel. jumaa ji fi mu ne nii bu ñu dee waaj a julli benn waaye nekk ak yow nga wax rek nga ne ko noppil yéen ne yow caaxaan nga ci biir jumaa ji ci sa jumaa yàqu na bu yàgg. man qaala li saahibi usmut, ku ne sa moroom di julli noppil saawaay nee na faqad lagaa, yow da ngaa caaxaan ci biir jumaa ji, caaxaan ci biir jàkka ji. te kat wa man laxaa falaa jumu'ata lahu, ku ko def amatul ajju. yàlla na yàlla dimbale. làmmiñ nag moom boo cee wax lu baax toujours rek tiyaaba ngay am, moo tax ñu bëgg nit ñi di wax lu baax toujours bu dégg bëccëg. fii de bu ñu doon wax lu baax ci tariixa yeeg mbokk yeeg politique bi Sénégal ci kanam rek lay jëm, waaye loo gis mu fi yàq kàddu yi ñaaw yi moo ko yàq. mu fi yàq rek moom politiciens yi ñuy sànnante ñaaw na lool, te xam naa fi mu ne moom dañuy gën di doy waar ba bañuy génn ci moo tax loolu lañ seetlu. mu ne woon tey dañ def suñ waxtaan daal ci képp kuy waxati ak foo mën a ne, commerçant ba ka ca këram ak politique bi ñëpp a ci yem. l'islam day tere wax ju ñaaw di santaane wax ju rafet. yàlla na yàlla dimbali, yàlla na yàlla dafa dégg ak topp. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni alakamal mudifa bil mannayni. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni